3 wala 4 Sénégal kese am benn àndu nawle bi nga xam ne Maguette Sène moom moo ko jiite woon am 2 Sénégal kese moom ñoom Thierno Alassane Sall la woon lisam les nationalistes bu Tahirou Sarr benn coalition Soppi Sénégal aussi benn Soppi Sénégal mooy ñoom Tafsir Thioye coalition Farlu bu ki nga xam ne moom moo di ki nekk ki dëkk Louga Moustapha Diop moom itamit ñu ngi wax benn ànd ci kóolute ngir Sénégal benn mais également je pense que ne ñooñu lañ jot a jàpp ne rek dinañu am représentant fële nga xamante ne nii moom moo di ci assemblée nationale du ñàkk aussi mën na am yenn ci ay changement ñeneen ñu ñëw am benn am ñenn ñi nga xam ne li ñu leen defal mën na wàññeeku wala mu yokkuwaat tey jii résultat yi nekk na loo xamante ne ni mën nañu wax ne surprise la wala lu ñu waroon mën a xaar la Pastef ñëw ak 131 députés. Non sans pas de surprise quand même mënul am surprise sauf que ni bëgg ñu woowee leen Adji Sarr rek ñoo bëggoon créer ñu mu am surprise ah ñi doon défier bu ñu amulee majorité wala bu ñu ko amee nga tuddee leen Adji Sarr loolu surprise mën na nekk surprise si ñoom. bu ñu leen seetaan li xew ci terrain bi nag vraiment mënul am surprise si yow mais aussi su dee da nga interroger histoire si Sénégal mënul nekk surprise si yow benn pas ci terrain bi ñu dem ci histoire ci muy Wade muy Macky Sall sans ñu dem ci Abdou Diouf d'ailleurs amul kenn si ñoom koo xamante ni da nga falu nga dem ci élection législative bi jiitu ba pare nga ñàkk majorité amul. alors bu gën a mujj bi sans ñu dem ci 2022 c'était en 2017. Il y a eu au moins 6 millions d'inscrits ci fichier électoral bi après mu am 3 millions 333 mille et quelques Sénégalais yoo xam ne dañoo voté ci législative bi alors Macky Sall coalition boobu il a eu 125 députés. 125 députés Ablaye Wade moom mu am lu ñuy tuddee 119 ñoom PUR année boobu 3 la ñu am ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci opposition bi boo leen dajale ñoom ñëpp ñu am 9 maanaam ku nekk ay benn PUR Forest Sonko ci la bokkoon. alors léegi nga dem 2022 ci juillet 2022 alors ñu gis ne fee Macky dafa amoon lu ñu tuddee majorité absolue mais dafa coïncider ak lu ñu tuddee première législature bi nga xamante ni moom moo am ci nguuram alors ñu dem la deuxième législature mu nekk 5 ans plus tard sénégalais yi nag ñooñu parce que may nañ ko temps ñu xool lan la mën léegi 5 ans yi bu jotee 2022 bi ci nga gis ne ñu dem ba électorat boobu mu amoon mu nekk 125 députés mu amoon une majorité nag absolue parce que également est-ce que une majorité écrasante d'ailleurs léegi ñu dem ba 22 am problème sax confortable waaye mu am lu ñu tuddee une majorité relative mooy il peine même à avoir les 100 c'est benn nombre boo xamante ni c'est moins de 100 donc kii bu absenté kii dem dañuy gis ne carte gi blanche day am déséquilibre donc tey Ousmane Sonko également bu ñu falee Bassirou Diomaye Faye ba tey matul 8 mois wala ci lay toll donc moom ñi leen voté loon en mars 2024 même ces mêmes Sénégalais là c'est millions de Sénégalais yi voté woon pour coalition Pastef coalition Diomaye puis son président donc ce sont ces mêmes Sénégalais là ñoom ñoo confirmé waat li nga xamante ni moom mooy seeni choix donc bu ñu ko confirmé diggante boobu également da ngay gis ne dañuy am 1000 chances wala dañuy am toutes les chances pour ñu mën am majorité parce que boo bu dee da nga sukkandiku ci li ñu tuddee li ñuy faral di gis da ngay gis ne donc ñoom dañuy confirmer seen vote et d'ailleurs ils ont confirmé leur choix pour tànn la liste également bi nga xam moom bokk ci pouvoir bi maintenant bu dee également da nga xool li daan am ci terrain bi nag jamono ji dëgg bi mooy bu dee da ngay xool biddiw bi l'étoile bu am doole bi nag mooy maanaam biddiw bi booy xool mooy Sonko c'est l'étoile de la politique sénégalaise mooy c'est la star de manière très simple léegi kooku tey bu dee da ngay xool les faits ak événements yi soo daan gis nga comparer ko ak yeneen coalition yi da ngay gis ne coalition yi am nañ doole de d'accord am nañ mbooloo de waaye soo koy comparer ak Sonko nag da ngay xam ne vraiment doole ji yemul et que doole jooju noonu boobu am
mooy refléter ci jour vote bi mooy refléter ci scrutin bi mën nga calculer taux de participation bu modéré ou bu faible mais qu'il soit faible ou modéré ce sont ces mêmes Sénégalais là ñenn ñi toppoon cortège bi ñooñu ñooy dem ci bureau de vote yi daal di tànn ñenn ñi nga xam ne ñoo toogoon seen kër yi ñooñu aussi am seen i choix donc ñii mën nañu jóg topp cortège parce que am nañ temps wala seen kattan muy na leen ko am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi aussi bu leen seen kattan mayul bu élection jotee dañuy dox ndànk dem vote yi donc ñooñu justement ñu toppoon cortège yooyu mais ñooñu mën nga jàpp ne loolu c'est des intentions de vote et ces intentions de vote à la limite ñooñu jour du scrutin dañu matérialiser seeni intention soppi ko mu doon un vote un choix parce que pour man tey li tax ma ne la mbooloo boobu toppoon cortège yi mën na nekk instrument bi lay permettre nga xam exactement diw ak diw kan moo mën a raw mais parce que tey amul sens nit ki topp cortège pendant ay heures te jour jot vote bu jotee du la voter amul sens c'est-à-dire que ce n'est même pas pertinent amul sens également nit ki nga jaral ko booy ñëw dëkkam bu bàyyi lépp di la teeru uniquement li ngay wax foo toll mu lay yuuxu yow la élection jot du la voter loolu amul sens moo tax mën nga sukkandiku ci mbooloo yi daan topp même si c'est pas forcément loolu mbooloo yi topp candidat yi mën nga jàpp ne candidat bi mooy raw moo tax justement ñi nga xam ne ñoo ëpp ñu leen di tudd di Pastef di sàmm sa kaddu ak jàmm ak njëriñ ak Manko Wattu Sénégal c'est-à-dire que ñooñu dans tous les cas les 4 premiers mënuñ ci génn donc ñoom ñooy génn et pourtant bu ñu daan waxtaanee ci plateau télévision yi wala ci yenn sujets yi da ngay gis ne seen tur mooy ëpp di feeñ et pourtant am na 41 listes yoo xamante ni c'est comme les autres listes moo tax yenn listes bu ñu amee 0-0 aussi mënu la bett mooy que ne yaa ngi wax ak sénégalais waaye benn sénégalais dégluwul la donc loolu c'est un souci moo tax si base boobu selon mbooloo bu leen di topp les foules mën nga wax justement candidat bi moom mooy jiitu kii wala mooy raw kële loolu souvent doo ci juum sauf que doo am chiffre exact mais doo ci juum. d'accord ci loolu Thioune yaa ngi wax léegi ñi nga xam ne la ñuy gën a tudd peut-être takk wàllu bu ñu ñëwee mu bëgg a ñëw taxaw ak 15 jàmm ak njëriñ 7 mais sàmm sa kàddu ak coalition bi nga xamante ne ni moom la tegoon ñu koy wax entre 3 ak 4 députés loolu aussi mënuñ jàpp ne surprise la wala aussi fan lañu fayiree ba nga xamante ne ni ñuy am benn nombre. boo xam ne mën nañu waa jàpp ne tuuti na trop ci coalition. tuuti na mais warul bett ku xam ñoom seen fu ñu nu ñu feeñoo woon ci réewum Sénégal xam nga nous avons 46 départements. des 46 départements bu fekkente ni yow tu n'es présent que dans 16 départements mënoo bokk ak ki nga xamante ni il est présent dans tous les départements mënoo nekk c'est-à-dire que tu n'as pas la chance de gagner autant que ki am 46 départements yi liste bu ne moom liste mi mu ngi ci dans tous les 46 départements alors que toi tu es présent dans 16 départements loolu problème la c'est-à-dire que yow nous sommes 46 tu es présent que dans 16 donc tu es absent dans combien de départements. mais intercoalition bi. waaw mais même intercoalition yi par exemple chance bi mooy par exemple l'intercoalition bu ñuy dajaloowee. d'accord dañu naan votel leen liste bi ku ko votel rek dañ mel nii ñun nga votel mais du fépp am ko intercoalition c'est-à-dire que tey boo jëloon 46 moins 16 luy des mooy du kii 30 wala non 20 mooy des non. 20 léegi 20 yooyu. non c'est 30 mooy def 30 day des 30 départements yoo xamante ni. soit am na yoo xam ne nekkoo fa mais yeneen yi également day fekk da nga fa dem ak intercoalition léegi nag loolu mën na la jural lu ñu tuddee tey booy xëcc moo tax bu ñuy ut lu ñu tuddee député yu ñuy am dans les départements da ngay gis ne doo ci am parce que foofu raw gàddu la. léegi bu dee raw gàddu la ñuy demee te yow fu ñu war a raw gàddu yow nekkoo fa kenn du la fa compter. léegi nag yow loolu may nekk sa souci moo tax justement da ngay gis ne au niveau national Sàmm Sa Kàddu a fait beaucoup de bruit a fait parler d'elle en tant que coalition Sàmm Sa Kàddu également des leaders de qualité il faut le dire Pape Djibril Fall également Thierno kii on s'appelle encore Barthélémy Diaz Thierno Bocoum Anta Babacar ak Youm également lu ci yéem mooy c'est-à-dire que dans cette coalition ki gën a perte ci coalition boobu mooy PUR waaw parce que PUR dafa am lu ñu tuddee un électorat statique
mooy bokkul ak yeneen parti yi moom dafa nekk parti ba pare mais laata muy nekk parti dafa am lu mu doon mooy genre kuréel boo xamante ni bi ngay ñëw du politique moo la fi indi waaye da nga gëm donc dafa am benn aspect spirituel léegi nag boo amee gëm-gëm boobu noonu nga dem gëm-gëm boobu noonu ci wàllum diine wala le genre confrérie nga jóge fa sax nga bokkaale ci benn parti boobu noonu nga gëm parti boobu sa leader jiite ko moom nga gëm et pare da nga ci war a contribuer mooy nga votel ko donc da ngay am électorat statique léegi électorat boobu noonu su dee 500000 mën nañ jàpp ne chaque année day yokk waaye du wàññeeku soit da ngay am 500000 sinon mu yokk 500000 parce que chaque année day am taaliba yu bees. waaye nag c'est rare nga gis taaliba boo xamante ni maa la toppatuma xam nga lu bëriwul léegi su boobaa bokkul ak parti yi nga xamante ni da ngay jékki-jékki rek waa ji nekk fii mu ne la damay transhumé damay dem feneen. amul bëriwul te boo doon wër a pur également cas yooyu amu fa. léegi nag ñoom yow bu dee nga am genre parti bu mel noonu sooy demal sa bopp imaginel nga am yow kese en tout cas 2017. Le parti PUR avec 17 candidats 17 plutôt 17 députés astafirullah 3 députés la amoon 3 députés boo xamante ni yow yaa dem góorgóorlu waaye léegi même bi nga àndeeg léegi bi nga amee yow kese nga am 3 léegi nga ànd ak nit ñi amuloo loolu mooy da ngaa perte alors que yow da nga am doole ba pare parce que tey PUR du moroomu Pape Djibril Fall ci wàllum dooleem politique du moroomu ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ci wàllum politique du moroomu également ki nga xam mooy Thierno Bocoum ci wàllum politique mais du moroomu sax Anta Babacar ça veut dire que PUR coalition boobu mu ne ñëpp moo leen ëpp doole yu dee dañoo sukkandiku ci résultat yi nga xamante ni moom moo fi am parce que si su ma juumulee en 2019 PUR moo nekkoon la 3e force politique du Sénégal donc nga jël 2019 présidentielle bi donte 2022 ci élection locale législative yi mënoo wax ne dooleem dafa yokk wala nga mën ko natt ci leen parce que dafa am benn logique bu ñu àndoon moom ak ñoom Sonko ñu nekkoon alliance nekkoon coalition donc foofu mënoo génnee ci lu nu am 1 million bu nu am 71000 voix yi mënoo ci ne PUR moo ci indi nangam mais njortu nga ne am na lu ñu ci indi léegi nag bu fekkente noo ku nekk dafa demal sa bopp par exemple ci présidentielle bi par exemple bi am 2024 mën nga sukkandiku si nga ne PUR position ci politique lii mooy dooleem léegi nag ñi mu àndal ñoom ñëpp moo leen ëpp doole léegi tey moom bu demoon moom kese chance ba mu ñàkk tey mënoon na ko am bu mu demoon moom kese parce que bi nga demee 2017 yow kese nga am 3 alors puisque yow électorat bi nga am dafa statique dafay toog wala muy yokk mais wàññeeku déedéet kon ni nga am ci député ci dee da yow kese yaa dem di 3 yooyu soit da nga koy am wala mu yokk maintenant yow dem nga ba boole ay nit yi parce que boo boolee ak nit ñi logique bi mooy da ngay ñëw nga nangu ñu jiite la ñu teg keneen ñu teg keneen ñu teg keneen ñu teg la teg keneen ñu teg say nit loolu lay demee su boobaa yow position bi ngay nekkee boo leen amul possibilité am une dizaine de députés soo moytuwul su li ngay am député mu bokk sa parti mënul dépasser 2 parce que c'est ça le problème parce que tey Bougane day ñëw mu proposer boppam Barthélémy Dias Thierno Bocoum Anta Pape Djibril Fall ak Youm du 6 ça veut dire que tey même boo nekkoon tête de liste pour nga boo fa nekkee pour sam nit ñëwaat day ñëwaat ci 7e position léegi 7e position bu dee amoo leen 6 députés mooy kan lan ngay am benn député la ngay am su boobaa même boo leen jàllee c'est ça le problème et donc PUR c'est le grand perdant dans cette histoire. est-ce que li ñuy wax ci PUR aussi mënuñ ko gis ci Pape Djibril Fall mi nga xam ne demeloon na ak boppam réussir moom mu jàll am benn député cette fois-ci mënul sax jàll waxuma laa keneen ki nga xam ne dina topp ci. et Pape Djibril Fall aussi problème am c'est un peu ça. parce que su ma juumlee moom moo nekk 8e position xam nga 7e. mu nekk 7e. 7e position d'accord léegi 7e position si vous avez que 6 députés c'est mort pour toi. donc jàppal ne donc yow kese tu as eu la chance nga jàll en 2022 nga bokk ci Plus Fort je pense. alors ñu dem puisque en politique bu dee da ngay avancer rek da ngay xool. boo newee lu ñuy tuddee expérience politique nga dem ci expérience électorale surtout ça nga xool li nga amoon daaw daa yokk wala daa wàññeeku te en principe bu dee yaa ngi yéeg moom dafa war a yokk mooy tey buy dafay yéeg soo demoon élection nga am benn député soo demaatee élection da war a am ñaar comme Sonko exemple
daa dem élection 2017. ñëpp di ko ree. ñu ne ko yow yaa ngi di fuuy assemblée bi sax yow plus fort reste la maanaam décide lañ la jox. député APR lañ ko doon tooñee 2017 ñëw ñu toog 5 ans 2022 ñëw c'est liste bi concurrencé bu liste bu Macky Sall bi ba pare di leen imposer lu ñu tuddee genre cohabitation mooy. yaa ma raw waaye li ñu ma rawee ñaar la wala un loolu nga xam ne musul am. léegi ñëpp naan ñii sax su dee rawante bi demee na nii. c'est grâce à Sonko gars yi di ko weddi sax. ñu dem naan ku ne naan non man fëgg dënn par exemple wàllu Sénégal ñoom xam nga ne PDS soo gisee ñu am nombre de députés ñu amoon. c'est parce que danoo demoon ci cadre intercoalition. la preuve bu nekk loolu dëgg dañuy gagné ak Macky Sall. waaw mais dañoo dem ak Macky Sall ils n'ont pas eu ces députés donc mën nga comprendre tout de suite si parce qu'ils ont ces députés là en 2022 c'est parce que dañoo demoon ci cadre intercoalition ak Yewwi Askan Wi et Yewwi Askan Wi le noyau c'est Sonko. la preuve Sonko da ko prouvé ci législative yi mu ànd ak jël yoonu boppam yoon boobu mu jël ñëpp mu raw leen. donc d'office nga xam ne kon cooli moom la donc xam nga ne électeurs yi ñu ci ëpp Sonko la ñuy topp loolu mooy dëgg. léegi nag yow ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril aussi c'est exactement ça tu es parti en 2022 toi seul nga am benn député si tout se passe bien boo demoon 2024 da ngay am également lu ñuy tuddee au moins 2 parce que loolu nga am muy sa électorat mu nga téye ko fii